maa ngi nii si kaw autoroute bi di def benn vidéo di wax ne daal autoroute bi instant bi dañu doon laaj fu ma daw 90 mais autoroute 190 nga war a daw man léegi fu mu ne nii dama bëgg a doubler damay signaler di génn yokk samay vitesse pour mën a doubler oto yi léegi gis nga oto yi yëpp dañoo daw seen côté droite lan moo tax ñuy daw seen côté droite parce que ñoom mën naam dañuy génn si sortie bi mais mën naam aussi soxlawuñu doubler parce que bu fekkee tey jii dañu war a génn si sortie bi dañuy ñëw seen droite bu fekkee doubler wuñu soxlawuñu doubler tamit dañuy ñëw génn fii si seen droite man maa ngi nii si direction wu di jëm Anvers mooy Antwerpen Saint-Nicolas panneau yu bleu yi yëpp ay indication la maanaam panneau bu ñu bind tey jii doublé wu ma damay ñëw sama côté bi oto tamit nekkul sama côté droite chaque jour laay dawee mais bu fekkee damay doublé il faut ma delluwaat comme tey jii nii gis nga am na oto yu mooy doublé waaw léegi damay gën a signaler rek duggaat pour mën a bokk si dernière line pour mën a doublé ñaari camion yi waaw léegi changement yi nag da ngay boo koy def da nga war a xool sa rétroviseur aussi xool sa rétroviseur gauche pour xool ba xam mën nga doubler wala mënoo doubler am nga espace bu doy pour mën a doubler te comme doubler naa ba pare am nga fii sortie la mais oto yi ñu ngi si 3 bandes kon mun naa dellu mun naa xool sama rétroviseur droite oto ñëwul ma dellu si bande milieu bi mais comme oto bu rouge bi xam naa ne dama koy doubler du ma delluwaat si bande droite bi parce que damay continuer tout droit rek ndax oto bu rouge bi xam naa ne dama koy doubler léegi bu la leeree ne yow mënoo ko doubler da nga war a delluwaat sa bande droite parce que dawal oto dañuy wax ne bu dee autoroute la chaque jour sa bande droite nga war a dawalee waaw exemple nii mun naa dem sama bande droite mais chaque jour damay signaler li ngeen di dégg muy toog loolu mooy signaler oto mooy signaler ma ñëw sama bande droite mais distance bi soriwul te camion bi xam naa ne su ma demee sama bande droite dafa may bloqué il faut ma ñëwaat si bande milieu bi pour mun ko doubler waat moo tax damay téye nii sama continuer si ligne milieu bi ba nga xam ne mën naa doubler bu ma fekkee oto bu ñuul bii nii nga xam ne moom la moom ma jiitu dama ko bëgg a doubler ma signaler sama côté gauche pour doubler sama côté gauche pour doubler mais doubler chaque jour sa côté gauche la ñuy doubler kenn du doubler sa côté droite tey jii mënu ma dem sama droite pour doubler oto bii nii c'est interne waaw gis nga comme oto bi ni muy doubler moom it mi ngi génn côté droite am doubler gis nga oto bi tamit moom xam na ne dañ koy bloqué ak camion bi da koy bloqué day ñëw si ligne droite bi mais man it li may daw moo ëpp li oto bi di daw damay ñëw doubler donc si ginnaaw oto Mercedes bi doubler oto bi nga xam ne nii moom moo ñëw sama kanam léegi ça me permet mu doubler waale camion bi léegi pour mën a respecter vitesse yi nga xam ne ni mooy 120 yi mën naa accélérer waaw mën naa chaque jour accélérer ba vitesse bi nga soxla muy 120 ma téye ko foofu parce que 120 la autoroute bi permettre mais des fois aussi lampe yi nga xam ne dañ koy taal si kaw tali bi nii si kaw autoroute bi comme mënoon nañ def fii ay panneau xam naa buñ si yeggee naa ko wan instant bii nii doublé wu ma kenn damay ñëwaat sama côté droite signalé pour ñi nga xam ne ni dañ ma bëgg a doublé tamit doublé seen côté droite comme Mercedes bii nii waaw nii daal laa xool a jàppee ba yegg fi ma jëm Anvers laa jëm waaw ma signalé ma nit la même chose sama côté droite doublé camion bu weex bi camionnette bi delluwaat sama côté droite signaler sama côté droite xool sama rétroviseur dellu nang sama côté droite su ma demee bay doubler rek defaat la même chose comme fii nii sama côté gauche laay doubler damay xool sama rétroviseur gauche biir beeg biti am vision bu doy doog a doubler waaw instant bi nii maa ngi si 3 bandes la man maa ngi si dernière bande bi parce que foofu la ñuy doubler
troisième lan moo tax mun ma fa dem parce que chaque jour damay gis ne am na oto boo xam ne mi ngi fa mais oto boobu su ma fa demee sax damay dellu si waat mun nga fa dem nag dellu si waat ndax yow vitesse yi ngay daw leer na la ne day dépasser oto yi donc mun nga ko téye si digg bi mais de li nga xam ne mooy lu normal mooy chaque jour ngay dawal sa côté droite. waaw gis nga oto yi dañuy signaler ñoom ñëppay signaler bu ñuy doubler moo tax signalisation dafa am solo parce que kii nga xam ne dafa topp sa ginnaaw day comprendre li nga bëgg a def. oto yu mag yi nii kaar yi nga xam ne dañuy yor kii dañ lay limiter seen vitesse ñoom bu ñu leen permettre ñu daw kon oto bu ndaw lu mun a daw. beneen li nga xam ne moo si am solo tamit si tali autoroute yi li si am solo mooy panneau yi nga xam ne nii dañ ko fay teg panneau indication yi loolu nag dafa manqué suñu autoroute yi Sénégal wala am na fa mais fi ñu koy teg moo baaxul. exemple da ngay gis ay sorties yoo xam ne day ñëw ba fa mu war a génne wala ay 500 mètres ba fa mu war a génne ñu teg fa panneau sortie ba oto dafa gaaw diggante waa ji comprendre ne fii la war a génne fekk dépassé na ko même péage yi annonce yi day xaw a yéex donc bu si nekk rek war nañ ko annoncé ay 2 kilomètres nga xam ne kii ñëw xam ne man de maa ngi jub sortie Mbour teel ko gis préparé wu pour mun a daw sa droite. chargé na comme tey jii maa ngi dépassé oto bi mais lii may def du double parce que tali bi moo xaw a chargé embouteillage mi ngi créé parce que camion bee tax camion bi mooy double xoola kii maa ngi bëgg a double mais mi ngi forcé maire bi nii léegi nag yëpp dafa jar a sóoraale booy double te mayu ñu la moom da ngay bàyyi rek kuy double moom amoo priorité. dama doon jéem a dugg mais mayu ma donc dafa gën a accéléré léegi comme double naa damay delluwaat sama côté droite mais yooyu yëpp waaw fi mu ne nii meer la de côté bi jiit la ba nii meer la de waaye day bañ de maa moom ñoo niroo oto nag ñoo niroo oto xawa kii wax da ngay daw rek laay daw xaw ma nag ñoo bokk moteur wala gis nga fii nii 1500 mètres Lokoren sortie yi Lokoren bi daanaka tey jii ñu ngi nii sortie yaa ngi nii si tableau yu bleu yi ñu def yeggaguñ si sortie yi de mais annoncé nañ ñu ko fii tey jii su doon damay génn damay dem sama droite ma programme génn sortie yi Lokoren gis naa ko ne Lokoren bokk lu sorti Lokoren sax mais Lokoren dañ ne mi ngi 1500 mètres daanaka 1 kilomètre 500 yegg naa Lokoren gis nga tableau bu bleu bi camion yi ñoo xaw a nëbb gis nga sortie baa ngi nii tableau bu bleu baa ngi nii xam nga foofu wan nañ ma ko bu yàgg léegi man bu doon damay génn damay teel a ñëw génn lii nag moo manqué suñu autoroute yi annonce yi dafay yéex trop waaw annonce yi day yéex gis nga sortie Lokoren baa ngi nii parce que fële ay 1 kilomètre 500 sortie Lokoren baa ngi nii ay 1 kilomètre 500 wanoon nañ ma déjà que ne yaa ngi si biir Lokoren donc man su doon damay génn dinaa programmer déjà pour mun a xool nu ma génnee mais bu fekkee dama koy yéex a gis damay dem dama koy romb te autoroute boo rombee dëkk bi nga jëm tu feras des kilomètres pour retourner looloo tax nag annonce yi war a nekk fi mu war a nekk. sama maire bi borom garaaw
jàll parce que instant bi camion bee ko ralentir yaa ngi may gis waaw tey jii bañ turu dëkk baa ngi nii Warsland foofu lañ nekkee nii maanaam bu ñu nekkee si dëkk sax zone bi ñu nekkee dañ ko fiy bind waaw xam nga heure bi nag heure wàcc la daanaka moo tax tali yu bëri oto heure wàcc la camion yaa ngi nii camion yi aussi dañu am limitation vitesse bu ñu war a daw dañ leen di defal aussi fu ñu war a doubler ak fu ñu war a doubler bomb rek cere yi waaye tali bi dafa léegi foofu day tax muy jàpp ko fii le oto yi dem gis nga exemple wane waat nañ beneen dëkk mi ngi nii Wansemos tableau bu weex bi nii dëkk bi dans 1,5 kilomètre noonu lañ koy jàppee ba baa ñuy yegg daanaka 1,5 kilomètre ñi ngi yegg si dëkk boobu noonu ñu wane si tableau bu weex bi léegi gis nga si kanamam ay quelques kilomètres wala quelques mètres ñu defaat fa tableau sortie ba te yeggaguñ si sortie bi donc pour wane ne ma yéem a gaaw tuuti ndax ma gis tableau kii bi tableau bleu baa ngi noonu daf ma romb naa ko léegi gis nga fu mu ne nii annoncé waat nañ ko 400 mètres yaa ngi nekk si sortie tableau bu bleu baa ngi noonu si ginnaaw camion bi gis nga sortie baa ngi nii tableau bu bleu baa ngi noonu sortie baa ngi nii léegi lii xam nga ne du mën a réer parce que fu mu jëm xam na ko fi mu jëm wax nañ ko xam na ko waaw tey jii bu dee da ngaa bëgg a dugg si kii bi station service bi parking Wansemos dans 2 kilomètres mi ngi noonu xam nga yegg gu ma ko séenu ma ko mais annoncé nañ ma ko fële léegi bu ma demee bay bëgg a génn damay ñëw daw sama côté droite pour programmer pour génn léegi looloo tax annonce yi am solo waaw loolu moom xam naa ne autoroute péage bi jëm Touba gars yi war nañ si liggéeyaat quoi xool lu ñu gën a defaraatee tali bi gën a defaat annonce yi parce que annonce yi moom manqué na trop waaw gis nga tableau bu ñuul bii nii si kaw boo xoolee fii ñu ngi may wax ne Antwerpen 15 minutes mais aussi am na embouteillage gis nga dans 15 minutes dinaa yegg zone Antwerpen ring bi mais am na embouteillage instant bi nii maa ngi si zone Saint-Nicolas tableau boobu ma koy wan gis nga même tableau 1500 mètres Saint-Nicolas mooy 1,5 kilomètre 1,500 kilomètres maanaam 1 kilomètre 500 mooy 1500 mètres léegi bu ma dawalaatee tuuti gis tableau bu bleu buy wane ne sortie bi sortie Saint-Nicolas mi ngi nii si diggante oto yi camion bi gis nga tableau bu bleu baa ngi nii comme kii nii day génn gis nga Saint-Nicolas sortie baa ngoog Saint-Nicolas 700 mètres waaw léegi daanaka 700 mètres mu am sortie Saint-Nicolas mais annonce yi dafa am solo waaw tableau yi nekk fi pour gratuit gis nga tout droit mooy dem Antwerpen sortie Saint-Nicolas moo nekk nii waaw léegi tout droit comme Antwerpen laa jëm man tout droit laa def donc mu ngi noonu waaw sortie Saint-Nicolas moo nekk lii yëpp léegi comme fii tali bi léegul na doublé moom benn oto doublé moom man mun naa ñëwaat sama droite complètement dawal respecté samay vitesse téye ko foofu waaw léegi nag bu leen fàtte abonné leen si suñu chaîne bi pour ngeen yi gën a xam boo leen yéegee autoroute noo leen di dawal du normal mais dawal tout le temps aussi xool say rétroviseur de gauche à droite waaw kii
dab naa ko dama koy doubler damay signaler xool sama rétroviseur gauche commencé génn oto ñëwul ma doo génn fii mun naa def la même chose delluwaat sama côté droite oto ñëwul bay waaj a dab oto bu bleu bii ma signaler waat sama gauche xool sama rétroviseur daal di génn waaw léegi rétroviseur signalé génn chaque jour nag balaa ngay signalé sa rétroviseur nga njëkk war a xool da nga xool sa rétroviseur ba xam am nga espace booy war a génnee ba doo ko signalé daal di génn waaw mais bu leen fàtte abonné partager vidéo yi waaw comme tey naaj bi dafa génn commencé def vidéo si kaw tali bi waaw dinaa ko def vidéo ba baa may yegg fi ma jëm wan limitation vitesse yi booy dugg si dëkk ak sortie yi tout ça boo yéegee autoroute voilà gis nga oto yëpp yi nga xam ne nii yëpp ñi ngi daw kii day génn ñi ngi daw seen côté droite la ñuy daw boo doublé wul rek lii nag da ngay gis suñu réew ya ndeysaan da ngay gis ku lay doublé sax côté droite di fëri lu dangereux tableau yi nag day annoncé kilomètres yi entre 20 kilomètres moo si des signalé génn tableau bu ñu bind chiffre la quoi bu la tableau bu weex bi zone bii nii mi ngi may wax ne liggéey am na Antwerpen liggéey am na si kanam mais mun na tax mu créer embouteillage soo gisee bu ñu defee dodo mooy genre xamay freiné parce que ñaari oto yi mënuma génn parce que oto yi li ñuy daw dafa bëri day gis nga mooy dëgg sama frein ba tali bi lépp ma signalé daal di génn parce que oto bi dafa génn sama kanam mais teewul ay oto ñi ngi may doublé ci daw lu bëri waaw ma delluwaat sama droite comme mënumaa génn te damaa war a génn mais damay dëgg nànk frein bi nag boo koy dëgg doo dëgg sa embrayage ngay dëgg frein pour oto bi ralentir parce que boo dëggee sa embrayage oto bi day gën a am doole waaw gis nga tableau bii nii ñu ngi may wan embouteillage fu mu am 800 mètres mooy 8 kilomètres dans 8 kilomètres dinaa commencé dugg si embouteillage 500 mètres 5 kilomètres am na station service bu nekk foofu noonu ma Kreubeck 400 mètres dinaa yegg Asdom sotti Asdom waaw 400 mètres bëriwul donc 400 mètres yaa ngi nii Asdom léegi nag tableau bu mu àndal nii bi suuf ñi ngi wane ne boo yéegee si talo bi nii pour jëm Steken Asdom yaa ngi war a daw sa maximum kilomètre mi ngi nekk 90 fii boo ñëwaatee fii ñu wàññiwaat ko 60 kilomètres par heure ma def la même chose tali bi libre na mun naa ñëw sama côté droite waaw mais nag comme damay doublé signalé waat sama rétroviseur ba pare signalé génnaat gis nga embouteillage mi ngi am fii wàññi léegi daw naa 5,5 kilomètres 5,5 kilomètres léegi ma gën a jege embouteillage loolu lu mu lay wanal mooy ñu ngi lay wanal ne embouteillage bi nga am si kanam donc ralentiral booy gënee jege parce que loolu lay kii parce que 120 laa war a daw mais bu ñu annoncé ne embouteillage mi ngi am kon dama war a ralentir parce que oto buy daw 120 nekkul ne day direct rek boo bësee frein rek mu taxaw gis nga station service bi nee nañ ma dans 2 kilomètres mooy tableau bu weex bi kon annonce yi daf ñu manqué xam ne dañ la koy wax ay 5 kilomètres 8 kilomètres nga xam li ñëw si kanam
góorgóorloo si autoroute à péage bi rek affaire yëpp dina normal waaw wàññi kii bi tarif bi tamit tarif bi seer na tableau bu bleu bi nekk sama côté gauche bi may romb nii mi ngi may wan ne maa ngi dugg si ring Antwerpen moo nekk gauche ak droite mais tableau bu ñuul bii nii mi ngi mën a am Antwerpen 16 minutes Antwerpen West 5 minutes mais su côté bi mi ngi may wan ne embouteillage mun na fa am c'est station bu ñu ma annoncé woon 2 kilomètres yegg na moo nekk nii bii nii nag tableau bu bleu la mais dañ si tableau bu vert mais tableau bu vert bi dañ ne maanaam li tali bi doon daw normalement dañ ko changé maanaam kilomètres yi la ñuy wàññi pour camion yi pour oto yu ndaw yi tableau bu bleu boobu nekk sama côté gauche mooy autoroute mooy kon fi ma nekk nii autoroute am na liggéey dans 3 kilomètres léegi même tableau yaa ngi nii 1500 ma nekk crevé léegi fu mu ne nii tableau yu ñuul yi nekk si kaw oto yi yooyu gis nga limitation vitesse la xam nga boobu wane wuñ ko si mais xoola bii nii ma jëm fii 120 laa ñu war a daw mais léegi bu ñu fi defee panneau yi nii nga xam ne moo nekk si kaw limitation vitesse yi ngay respecté 110 kilomètres comme 120 laa wax mais def nañ ci limitation vitesse yi dama war a respecté limitation vitesse yi nekk si kaw 110 kilomètres laa war a daw par heure ma ñëwaat am na beneen bu nekk si kanam mi ngi nii 110 la woon wàññi nañ ko léegi yóbbu ko 90 léegi lii lan lañ si jublu pour boo yegg si embouteillage ba fekk na ralentir nañ oto bi bu yàgg ay tubaab yi ñooy naanam waaw changement yi nag ñu changé waat aussi tali yi yoon yi fu ñuy jëm xam nga 90 laa doon daw léegi fu mu ne nii wàññiwaat nañ ko 50 kilomètres par heure mooy bii nii léegi lii damaa war a respecté daw 50 kilomètres par heure tey jii su fekkee daw ma 50 kilomètres par heure buñ ma photo damay fay mun nañ ma photo parce que respecté wu ma kilomètres yu ma war a daw xoolal embouteillage baa ngi nii xoolal yegg si naa si embouteillage bi nànk fekk na rey nañ oto bi ba mu dee waaye yii day tax accident du am xam nga ku jógee fëre di fëri te liiroo tableau yi danga yaakaar ne 120 rek ngay daw boo jékki-jékki gis oto yi taxaw booy freiné da ngay tiit sax mi ngi dem mais chaque jour dama war a respecter vitesse 50 kilomètres par heure yes yi nag da ngay rétrogradé mais booy rétrogradé da ngay bës sa tànk si frein bi ba oto bi ralentir wàññi kilomètres yi mu soxla nga dugal foofu vitesse bi yaa ma gën a xam fan su reggae bëj de reggae un peu de reggae waaw léegi embouteillage la quoi parce que heure bi heure wàcc la donc oto yi ñëppay wàcc ndoo heure bi 16 heures a jot quoi wala dem màggalu suñu fàllu bi voilà jëm quoi yes waaw léegi nii la li moo doon kii comme embouteillage laa nekk nii damay arrêté vidéo bi dina wax ne aussi abonné am naa su ma xawee génnaat ci embouteillage bi ba dugg ci biir dëkk bi dinaa leen wax aussi limitation vitesse yi nekk ci dëkk bi
waaw autoroute mun na nekk 120 mais mun nañ ko wàññi lii da di kii bi nga xam ne 120 la yow xam nga ne 120 nga war a daw mais liggéey yi fay am wala changement yi fay am tax nañu wàññi vitesse yi kii kilomètres yi mu war a daw kilomètres yi nga war a daw xool ma Mazda bi yow kii nag mooy noos sama gars yi Mazda la laal et puis kii bi ñaanal leen ma bokk su ma doon ma am benn oto bu mel nii di si vidéo jaagee jëf kon bokk waa abonné partager les vidéos on est ensemble gis nañ commentaires yi kontaan nañ ci yéen xam nañ ne gars yi ñi ngi jàng ñii wa ngi réussir ñii wa ngi am seen permis macha allah yàlla na yàlla nangu ñaan yi ngeen ñu ñaanal aussi Mazda bi de nee na fes balaa ngay jóg sax moom nee na fes moom Tesla oto électrique la courant de moo koy dawal oto bii nii oto courant la ay nag ay kii la ñuy doon quoi automatique da ngay bës sa tànk rek mu ne fes bi jeex na maa ngi kon ne mais fii dafa am liggéey quoi moo tax ñu defee ni tali bi changé ko am na ñu ñuy def tali bi dañuy defar ni autoroute bi quoi moo tax dañuy changé quoi affaire yi waa jaageen jëf gaay beneen yoon ok jaajëfatee